ndeysaan ma ngay wax ah Tapha Tine ma ngay jooy ndeysaan ma nga noonu ci géew bi ndeysaan tafsir kaay Njaay kaay ay sant yàlla di sant Sénégal yëpp bàyyiwuma kenn wóor na Serigne Touba billahi wallahi taala bu ñu vocalisé wu ci Tapha Tine xeex tey combat bi du combat fight parce que man tey du ma la nëb de wóor na ñi ñëpp soosee ngi diiraa ma dugg si lamb ji sama bët yi gisul ba fi may wax ak yow barke alxuraan mais xam nga ne ama seen waruma dóor ku décision xeex benn yoon waruma dóor ku ma koy jël loolu la quoi mais sant yàlla bu fi may waxee sama bët yi leerul barke alxuraan léegi am nga ndam I don't know sant yàlla foo jëm bu fii may wax ak yow sama bët yi mënul gis Tapha Tine nee na ba fi may wax ak yow samay bët gisul ndaysaan ba fi may wax ak yow dama xëy tey samay bët gisul ndaysaan lool gaa yaa nga noonu de ñi ànd ak Tapha Tine ak seeni débat dépp ak seeni galaaj ak seeni xarfa xufa waaye la waroon dugg yëpp daa mel ni daanaka dugg na Tapha Tine la ñuy xaar ci bunt bi ngeen gis la presse noonu ñu taxaw ku ci nekk di njëkkante entre Tapha Tine fii ci arène nationale ndax nag lu ngeen mën a fàtte mooy ñaari ndam yu rëy la fi mujjee jële fii ci arène nationale bi digganteem ak Bombardier digganteem ak Boy Niang 2 mu fas yéene ñëw génn Pikine duggaat biir Pikine kon digganteem ak Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi ñu bare ci axlu làmb ñu ngi koy xaar waaye en tout cas daal lu mën a xew mooy gaa yaa ngay déglu ña ngay xaar ñu ngay taataan ña ngay xaar lépp loo xamante ne ci wàllub làmb la bokk ndeysaan xool ko ma nga noonu le géant di Bawol a ngi noonu ndeysaan séen naa ko ndeysaan bu taxawee ci biir nit ñi macha allah da nga koy ràññee doo laajte am ana fu mu nekk ak fu mu féete Père Bada maa ngi lay nuyu de cey Bada Jonn nangu la wax ndeysaan nangu la wax ndeysaan ma nga noonu moom Tapha Tine ma ngay ñëw Tapha Tine ma ngay ñëw Tapha Tine ma ngay ñëw le géant di Bawol ma ngay ñëw ndeysaan ma nga noonu moom Tapha Tine ndeysaan ma nga noonu Tapha Tine gaa yaa ngi koy nëbbu ndeysaan le géant di Bawol Tapha Tine ma nga noonu ma ngay ñëw Thier Tapha Tine a ngi noonu di ñëw ndeysaan Papa Dia ngi noonu ci buntu léegi mu dugg si ci stade bi diggante ma Eumeu Sène la ñoo war a laale tey ndeysaan ma ngay ñëw ndeysaan ma ngay ñëw ndeysaan Tapha Tine a ngi noonu yéen a ngi koy séen ndeysaan yéen a ngay séen bopp bi boo ko xoolee xam ni wàcc na oto bi ma ngay jege si ndànk-ndànk ma ngay dox si ndànk-ndànk ma ngay ñëw ndeysaan bët ya taana bët ya taana bët ya taana ay Tapha Tine ma nga noonu dugg si na teg na tànk bi
ndaysaan xànc geeg Senghor bi laa seen bët ya xonq na xabtal ba ma ngay jooy xabtal baag bët yu xonq ya moom Tapha Tine gis naa Ndiaye Tine rakk ji ndaysaan gis naa Ndiaye Tine ndaysaan yëgal Ndiaye ma ngay dox di ñëw Tapha Tine a ngi noonu ndaysaan ma nga noonu moom Tapha Tine ndaysaan ma nga noonu am na lu muy def xoolal xànc gi xoolal Senghor ya ma ngay léemu kanam ga ñuul na ndaysaan ñuul na ma ngay ñëw boobu daa am lu ko waral ndaysaan ma ngay ñëw ndaysaan ma nga noonu ma ngay sotteeku moom Tapha Tine cey làmb gi ma ngay sotteeku butéel yi ceer sa kaw lay dal la Géant di Bawol sa kaw lay dal ceer maa la ko wax ma ngay wax de Tapha Tine ngay ñëw de cey la Géant di Bawol ma nga noonu ma ngay ñëw de ceer foofu baax na de la Géant di Bawol a ngi noonu de cey ndaysaan Bawol yaa ngay yuuxu ndaysaan ma nga noonu moom Tapha Tine ndaysaan ma nga noonu laa ilaaha illallah ma ngay sotteeku Bawol yëngu na ma ngay yuuxu ma ngay jooy nee na day rendi ma ngay jooy ceer Tapha Tine ngay jooy yëkkati na loxo bi ma ngay jooy ma ngay dox xolal kenn mënatu koo téye nee na day rendi ma ngay jooy fëgg na dënd bi nee na day rendi ñu ngi koy fëgg ñu ngi koy calmer ma ngay joxe gauche droite laa ilaha illallah hey la Géant di Bawol waaw Abou Tapha Tine daw na bee jën ba moytu leen ko bu leen ko jege xamul caaj ak joor Bawol la day daanu yéesi day mer te bu meree wóorut mën naa yenu stade bi sax daw ak moom ndax yàlla may na ko kattan geeg doole jeeg dayo gi xool ko ceer moytu ko laa ilaha illallah Tapha Tine de kanam gi mu ngi mel ni safara tàng jër la def distance bët ya xonq cur hee laa ilaha illallah xoolal bëtu Tapha Tine yi xoolal bëtu Tapha Tine yi yow ceer bët yaa nga xonq cur di tàkk laa ilaha illallah waaye li muy jooy laa bëgg a xam bët yaa ngay tàkk ma ngay jooy ku ko jege daal musiba dina la dal ndax bu meree mun naa yenu stade bi moom Tapha Tine mun naa yenu stade bi daw ak moom lu leer laa lay wax kii ma gis su meree tey mun naa yenu arène nationale daw ak moom ba Medina mu teg ko fa ñu naan ana arène ba ñu naan tuxu na laa ilaha illallah hee gonek Bawol gi mer na waaye gonek Bawol gi mer na de xolal ma Senghor yi kii mer na de man de Tapha Tine lu muy mer laa xamut Tapha Tine lu tax muy jooy laa xamut lu muy jooy lu mu doon xoolal bëtu Tapha yi xoolal dem na du taxaw lu ma la wax ceer day ñami rek fu ne lay dem bët ya daa xonq fi toll nii bët ya xonq na ceer du ci yem nee na day rendi fëgg na dënn bi xoolal du ree de ay Tapha reewal ndax ñu ñeme la ay Tapha reetaanal ndax ñu ñeme la Tapha Tine ay Tapha réewal tuuti def sourire xanaa Eumeu Sène bu ñëwee dina ree mbër da ngay ree ndax ñi lay jël ñeme la waaye ñàngal di jooy ak biceps yi ak triceps yi ak taay bi ak dayo bi kii bu meree dëkk bi toj
butéel yaa ngay jolli de ay waay kii sotti xabtali na ko bàyyi Tapha li muy jooy doy na bu duggee ci diggi géew bi tey nga xam ne mbër dugg na de nga xam ne mbër dugg na de laa ilaha illallah hay lii lu mu doon hay lii lu mu doon hay lii lu mu doon l'arrivée de Tapha Tine mu ngi noonu ci diggi géew bi ñu ngi koy sotti ay butéel ma ngay dox ma ngay dox ma ngay dox ndeysaan ma ngay dox bee jënu kooba baa ngi noonu ci loxo bi cey Tapha Tine cey Tapha xool ko rek xool ko rek laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ma nga noonu di dox ma nga noonu di dox dem na ci digg géew bi Tapha ngay dem Tapha ngay dem Tapha Tine ngay dem ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi